Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. ñu ngi dund jamono yoo xam ne mën naa ne ñi nga xam ne dama leen tuddee l'axe du mal politique mooy ñi nga xam ne bu politique amee li gën a bon ci réew mi ñoom ñoo ko représenté muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax opposition bii ñu am tey ci Sénégal nga xam ne dama leen considérer comme une opposition non crédible ñoo xamante ne amuñu ngëm-ngëm amuñu loi mais tamit taxaw nañu pour nax saxaal li nga xam ne moom mooy état de droit ak république bi nga xam ne ci la ñu nekk teguñu ko ci dara du dul ci ay sos ay fen wax loo xam ne du dëgg ak jaxase ki nga xam ne mooy président Macky Sall ak gouvernement ak askan wi. ginnaaw ñoom ba ñu xamee ne que jóge nañ ci élection au conseil bii ñu duma leen ñu jóge ci référendum ñu duma leen ñu jóge ci élection locale ñu duma leen ñu jóge ci ay élection législative ñu duma leen ñu nar a dem ci yeneen élection législative ñu nar leen a dumawaat nar a demaat élection présidentielle dumawaat leen ndax ku gis taxawaay bi président Macky Sall am ci réew mi gouvernement am di ko def ci liggéey bu set wicc mais tax mi taxawaay bi nga xam ne président Macky Sall am na ko au plan international ma mun ci joxe ay exemple yu néew barke Dembo Ndiaye la jóge ci sommet bi nga xam ne moom la ñuy wax G20 en Chine barke Dembo Ndiaye ñib seegul sax mu ngi New York position yu leer la fa jël ci li nga xam ne moom mooy organisation des Nations Unies ñu leen di wax ne tey lépp loo xamante ne dem na ci lu ñuy wax ci mbirum pétrole loo xamante ne ñëwagul dara amu ci luy dëgg te li nga xam ne président ki nga xam ne mooy le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne wax na ko barke démb foog naa dafa doon propos yoo xam ne dafa leer mu teg ci ay arguments yu leer ay chiffres yu leer ak ay documents yu leer naññ mooy ñoom jël nañ débat boo xam ne amalul benn njëriñ askan wi téye ko di ci rey seen bopp ñuy wax ne que muy Sonko Abdoul Mbaye ak képp ku mu mënta doon ñun c'est pas leur personne qui nous intéresse ñun Sénégal moo ñu ñor Sénégal moo ñu intéressé ki nga xam ne moom la fi yàlla teg ñu koy gunge muy le président Macky Sall moo ñu intéressé. te gis naa ne que succès yooyu duñ ko mas a am ci politique ndax li président Macky Sall defoon ba sénégalais yi wóolu ko amul kenn ci ñoom koo xam ne ñeme nga fanaan ci àll bi ñaari fan pour xam li sénégalais yi di dund. amul lu ñu mën kay mooy toog ci café yi mooy toog ci bureau yu sedd yi di naan dañuy waxtaan li nga xam ne moom la Sénégal di dund. il se leurre Sénégal ku bëgg a xam lu muy dund wala ku ko bëgg a jiite. da ngay def na président Macky Sall defoon da ngay ñemee añandoog ñoom reerandoog ñoom toogañoog ñoom waxtaan ak ñoom ñu wax la lu ñuy dund ñun lu ñu gis kay ñoo xam ne dañoo lonk ci débat boo xam ne kenn xamagul ëllëg ka koy fekkee ak ka ko dul fekkee ndax pétrole bi ñu ne tey la pétrole baa ngi su suuf ñoom ñu bëgg a suux ci suuf ne dañuy waxi pétrole boobu jaaxal nañu ana problème bi lu ñuy naan Sénégal dara doxu fi au contraire li fi doxul mooy dóorkat yeeg dilkat yu ñu fi xamoon looloo fi doxatul bu dee président Macky Sall nag loolu la leen xañ bu dee loolu la leen xañ dinañ yàgg a yuuxu dinañ yàgg a wax dinañ yàgg a marche ndax président Macky Sall nekkalu fi pour une élite bien précise président Macky Sall est là pour le peuple sénégalais. ñoom ñooy opposition mënuñu muus ak a fexe ba ñu fàtte ñoom fi ñu tegoon Sénégal mën naa lim ñaata doomu aadama ñoo am ay problème ci nguuru Abdoulaye Wade wala nguur yi nga xamante ne ñooñu ñoo ko doon incarné ku ci nekk nag fa nga dëkk am na loo mën a wax ci dans un passé récent ci li nga xam ne moom la Sénégal dund. coow lii du tax ñu fàtte loolu parce que lu xamante ni kenn du ko fàtte xew na fi te yaakaar naa ne ko buñ ko fi doon lim fii ba suba du jeex Alex Segura ñëpp a ko xam est-ce que instant bi xam ngeen ki jiite FMI léegi. parce que valise ak mallette loolu kenn déggatu ko fi ak yeneen situation yoo xamante ne Sénégal dund na ko fi ay doomu aadama ñu rey leen ci ay conditions yoo xam ne kenn mënu ko wax léegi ñooñu ñoo bëgg a ñëw tey ñoom ñooy jox exemple ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi ñun ban réew la ñu nekk
ñoom est-ce qu'ils ne sont pas ridicules war nañu jël seetu xool seen bopp xam ne ñoom ñi fi sénégalais yi jëlee woon ak ñoom ñi nga xam ne mësuñu tenté def politique Abdoul Mbaye ku ko xamoon ku ko mës a xam bàyyam a tax nga xam ko donc loolu encore une fois dañ koy wax. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revue de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.